Bienvenue dans votre service jaay ak jënd ci diggante Sénégal ak Amérique da ngeen nekk Sénégal wala ngeen nekk États-Unis d'Amérique bëgg bokk ci sunu service jaay ak jënd bi nga xamante ni bii lépp luy jóge Amérique wala muy jóge Sénégal ba ci biir Afrique noppi nañu ngir indil leen ko lépp lu baax te garanti te am qualité ordinateur portable machine à laver cuisinière frigo baax frigo mini baax lépp lu jëm ci wàllu matériel électroménager ba ci sunu ay xeetu téléphone portable lu ci mel ni ay iPhone lépp luy jóge Sénégal wala Gambia jën ba ci géej gi Dakar ak buy lu ci mel ni ay tenue traditionnelle ba ci ay costume africain bàyyiwuñu benn yoon jigéen ñi sunu service bii nga xamante ni bii lépp lu jëm ci wàllum jaay ak jënd ci diggante Sénégal ba ci Amérique noppi nañu ngir taxawu leen bu ngeen bëggee jokkoo ak ñu mun ngeen ñu woo ci 78 603 53 53 wala ci plus 1 470 885 68 42 8 jaay ak jënd sénégalais USA no far. Bienvenue dans votre service jaay ak jënd ci diggante Sénégal ak Amérique da ngeen nekk Sénégal wala ngeen nekk États-Unis d'Amérique bëgg bokk ci sunu service jaay ak jënd bi nga xamante ni bii lépp luy jóge Amérique wala muy jóge Sénégal ba ci biir Afrique noppi nañu ngir indil leen ko lépp lu baax te garanti te am qualité ordinateur portable machine à laver cuisinière frigo baax frigo mini baax lépp lu jëm ci wàllu matériel électroménager ba ci sunu ay xeetu téléphone portable lu ci mel ni ay iPhone lépp luy jóge Sénégal wala Gambia jën ba ci géej gi Dakar ak buy lu ci mel ni ay tenue traditionnelle ba ci ay costume africain bàyyiwuñu benn yoon jigéen ñi sunu service bii nga xamante ni bii lépp lu jëm ci wàllum jaay ak jënd ci diggante Sénégal ba ci Amérique noppi nañu ngir taxawu leen bu ngeen bëggee jokkoo ak ñu mun ngeen ñu woo ci 78 603 53 53 wala ci plus 1 470 885 68 42 8 jaay ak jënd sénégalais USA no far.